Okay.
hari kille mara pare ningiri ni publique xana duro goto xana pare ni ko dema soxo isa konati muntafa dukure xadaga gumu pare ni nga xama sigi xadaga gumu fa babulay nokku ifa babulay rosrangi xadaga gumiya. Okay, kati gare ndije ana mizi yogoro osoni ngara tv danga ana mizi yogore lamunu ko khana ta khunu khubane khana duru ko to pare nuku ndaro igane tamunu program ke on continue na ya khanu dange ngana kati sresu ndikenya ko regen tunyaga nga anna ndofi anan lege kati ke nga tiatirin khaye o gona dangi dono rapport invité nga bum foya akhay brake c'est bon. Okay kiani DJ, let's go. Merci DJ. Okay.
I'm gonna go to the hospital.
I'm gonna go to the hospital.
Let's go!
Paris and the Rail Lagak in the mall. I take you for the bunny, I walk in the mall. Me, what are the Rikini? I take you for the bunny, I walk in the mall. Me, what are the Rikini? I take you for the bunny, I walk in the mall. Merci Didier, merci Bonfaya, merci Dantumana, merci. Voilà, c'est le souverain Moundaka Dukure Moula Harima Sorobina Nafai. Est-ce que Moundaka Dukure Hanani Yereba? Merci. Dukure Lampo Hayere. Ok. Moundaka Dukure Aïmen Thierry, Agri Koumine Warini, et Agri Issa Konate, Ado Mam Allah, Kenny Moussirin Tokoya. Hanema Sorobina Nafai, Raso Roya Ousarana. Ok. Ogana Dengidono. Et Yahanou, Aslem Yahanou, Moundaka Dukure Ti, Hanama Nero. Wala i envelope ngi ne xay xagana kebe ñaanako xata xini kanya ma xanamu li nako agri kebere xanamu li nako jowante okay namma ka ko okay anwari siroy nga naari siroy ke ko jamana mu wala mun daga dugre ci iri xade waati 200 000 tan naka de wuyu ne sey suba mun daga dugre ma xana so ko da okay ogana dangi dono ati aslam ya xanu xanan duro koto xana nga camera ji xata camera ji afay xanan duro koto xana melime parce que leb na xondi parce que xagri igen soise ni nya parene soit na sangi ke foba ko mutuna kidia france may ko dani averge ari jek jek nya ina ko fokini xay adam ko mutan naka te wujine ina ko fokini xay xaru tan na taw ji ne xaram xawamne ina ko ki gina xay xadru ko do sir sama mun ta xadru mun la fa dem so ko okay o gana dangi dono agri fare na ko beril la xey pour na jofani xey ni be xatir ni fosi de ina mulli xana ndui da ngay ani pom o gana dangi dono ay la ci ni xadi e sere sugi gri tanim pilli nalli jamaake ila kamanti ga ila kamu mama
actuellement pour nous aimer va terminer live à Gofaini Andret à Gofaini a dit qu'on donne du mouké il mourit mon bébé il voilà il te voit la yahane n'a il a sous couni il a sous tiga il a sous maman c'est le souvenir de voir un kenya comme ce qu'on dit pas aimer un enfant il y a un nom comme ce qu'on dit pas aimer un enfant merci ok ça ça enveloppe bien là ok on a enveloppé on a dégagé ok merci ça ça pour mener sur bas canari ok il s'applique à faire enveloppe bien à qui ne fait harmou har merci harrega ok on a dégagé dono décalé regano haranga de préparer ni pour venir gâter décalé les gens qui préparer haranga de faire paradis ça ça on a dégagé décalé que dans mon agiti mais il est engagé y a quand on habille pour regagner que va mona kara on a voilà kunu on a voilà kunu on a outé mais il est engagé comment le kunen tei bige mumule na soñu wakini ya xamna ko yele ga pre hay mumule xana sabar lay ba hay mumule xana sabar lay ba ha hay mumule xana ñafi le filo ma xamone ko walle gene hay mumule ma xamone ko nal legen c'est bon digé sa sa mumule anna yere fay ma ma xamone ñaga regene ma ya xamnu ñaga regene wala doono fay c'est bon kay nga ne nga tare gene siri kay nga ne nga tare gene siri ana li na fay digé est ce comprendre yani are na fay On a outé, c'est bon, ça, on a maintenu.
organisateur ngoti so way way ma xay gamul dina dangi dik abiruna ko jambi ansi Let's get it on it. Everybody running. Let's get on. For your body help. For your body help. For your body help. Merci.